kon jeex na suñ ko doon tëree de ko rendi gannaaw bu loolu wéyee nag la Abdul Muttalib def ko toppatoo ko soxna bu dars bi pare xam nga fi nga dale fu mu de wéy ji wax mañ nañ isan dana lay xaqalu woo loolu la woon foofu la woon xanaa dama la bett fàttali bu dars bi pare ma jàngal la jël naa bi pare dégg nga temps bi moo xat yéen taxawal yi xañu gannaaw biru Abdullahi bi wiyee nag la Abdul Muttalib jóg nag ànd ak moom da ko toppatooli soxna ci Banu Surata te mooy Sayyidatuna Amina loolu la Alaaji Malik di jàngale mu ne wa Abdul Muttalib marra romb na min baadu ci gannaaw xew-xew bii ñu doon wax affaire rendi Abdullahi gannaaw bu mu wiyee ci la Abdul Muttalib jóg ila fatati Surata jëm ci camsu jigéen ci Surata demoon ci Sayyidatuna Amina Asuriya saatil majdi kay borom ak tedd nga wal karami kay borom ak tab ki nga xam ne lu ñoo bëggee jigéen rek boo mu ngi ci moom buy ci yax yu baax buy ci wasa bu yaatu lépp mu ngi ci moom dina ko baax a baax ba mu ko defee nag bi mu àndeeg Abdullahi booba Abdullahi ni mu mel ndax nooru nubuwati bii mel xat ci moom ku ko gis rek fokk si nga bëgg ko dañoo romb ab jigéen mën naa xam Layla bintu Adiyin la mën naa xam itam ku ñu naan Qutayla la mën naa xam ku ñu naan Fatima bintu Murrin la waaye Abdul Muttalib ak Abdullah ànd nañu ñu romb as ndaw si xool Abdullah na ko bu la neexoon li sa bàyyi def ci yow ba nga mucc te mooy téeméeri gëlëm yim lañ nii man ma jox la ko te ànd ak yow su la neexoon ma def loolu su fekkoon yow nangu nga man jaral nga ma loolu waaw su la neexoon téeméeri gëlëm yi sa bàyyi def ci yow nii muy sa njot man naa la ko jox pour na ànd ak yow rek Abdoulaye ne ko man su ma bàyyi laa ànd mënumaa xaajoog moom mënumaa def ci dara ci lu ndigalam ñenn ñu ne dem ne ko déedéet bu fekkee ànd ci lu haram la kooku moom dara jaralu ma dee amu ko gënal te su fekkee ànd ci lu dagan la man takkuma la kon mu ñu seq dara mooy amal haramu fal mamaatu duunahu wal hillu laa hilla fa astabinahu fa kayfa bil amri alladi tabghinahu yahmil karimu irdahu wa diinahu am nañu ne loolu la moom la ajumaane marra romb nañ ñoom ñaar muy Abdul Muttalib ak Abdullah alam raatin ci jigéen joo xam ne tudhaa def na ko tuddee bi Fatimatin muy Fatima bintu Murrin loolu mu am ci Mawaahibu Laduniya wala Qutayla ñaar yooyu la wax boo demee ci saraba mu ne Layla bintu Adi mu ne ñett yooyu ku ci nekk wax nañ ne moom la tabxi dana sàkk moom jigéen jooju almama la jàng ilayha jëm ci moom bëggoon na Abdullahi yore ko takk ko ndax nee na ko téeméeri gëlëm yi la sabaay jotee su la neexoon man ma jox la ko en tant que naa ànd ak yow rek waaye te moom jigéen jooju lam turam faaleesu ko wala sàkkoomu ko waaye bëgg-bëggam boobu sottiwul léegi nag kenn ci ñaari mbir moo xam man naa am booba daganaloon nañ jigéen wutal boppam jëkkër rek gis góor gum jubóo rek na ko may naa la sama bopp sëy bi takkoo ci noonu su dee noonu kon bu baax Abdullah la ko ndaw si doon sakkoo du ànd gu haram te ndaw da ko doon sakku ku fegoo la ku moom boppam la kon du haram kon du lu haram ñu ne bu baax moo tax nag bu dee ci nu haram du mu ko nangu buy dagan moom du mu ko nangu dégg baax waasa làqoon na isaaka ca boobale Abdullah sayiduna kii sang suñu xadwan ak mang ilal xayri jëm ci hiw naa fi xayri daa ji dàq lor wan niqami ak i mbugal waxaasa làqoon na isaaka Abdullahi sayiduna xadwan fukki at ak juróom-ñett boobu Abdullahi loolu la amaale juróom-ñett la daal ñeent muy fukk ak ñaar boo ci tegee juróom-benn
muy muy fukk ak juróom-ñett wa Abdullah walidu nabii bi ñu ko toppatool Amina boo fukki atam ak juróom-ñett ci la nekk dégg nga naa fi xëyri daal di dàq lor wane xam ne ak i bugal li kay yu sayiraha ngir na mujjal suuriya bi moom Abdul Muttalib sadfan muy sadaf li durrati ñaal wurusam pour lan na bokk ci jigéen ñi nga xam ne nuuru nabi dana jaar ci seeni ruhum xëy na loolu mu war a lool soxla bi aminatan de ku ñu hóolu mu nekk soxna suñu hóolu moom sayidatuna amina naqiyat ko set na mu an sayiri tawmi walis mboole mi tuuma yi mu doon koo xam ne lépp lu ñuy hóolu hadee nit ci waxin wala ci jifin wala ci jikkoyin yëpp yàlla musal na ko ci dafa nekk ku sell rek ci waxam ci jëfam ci jikkoom comme ni mu nekkee ku tànnu ci juddum ci warsagam dégg nga wa hiya hiina idin ala nisa sarafan wa léegi na ana gan góor moo ko mayee wa qiila waxees na ne zawajaha maye na Amina Wahbu ñu ne Wahbu mii bàyyam bañ demee moom la Abdul Muttalib waxal moo amal diggante ba wa qiila waxees na ne Wuhaybun kuñ naan Wuhaybu la ammuhaa kii baytaxam wa murabbiha te daaji yaram bi hijrihim ci seen kër ga xam nañu ne déedéet góor gu ñu naan Wuhaybu muy mbokkam Wahbu da baytaxu Amina kooku moo amee woon wax ja moom lañu waxal mu amal diggante bi xam boo ne si rek ngay jàng dégg nga da ngay jàng ci daara ji nga ne nekkula ci gàmmu gi dégg nga da ngay jàng dégg nga xam nga ci daara ji nga nekkula ci gàmmu gi ba ngay jàng waaw boo demee nga jàng bu baax comme ni ngay jàngee dars bi téere yi moom téere yi ñoo yem rek xam-xam dëgg ci nekk waaw dégg nga dégg nga waaye ñun yooyu rek ñu fekk ay yooyu rek ñu ay jàmm keeleen li ak yooyu wax dëgg mënuñu ko ñun dañu ko wax dëgg ñun mënuñu ko dégg jàngal la téere doy rek wéyee te moom Amina hiina idin te boobale ala nisa moo gën a kawe ci jigéen ñi sarafan ci tedd nga wanit batan ak ci askan waftixaaran ak ci ndam min judootihim ci seen giir gi wa Abdullah jigéeni Abu Amina jigéeni jamonoom lépp lu ñuy tànne nit moo ci gañe wax naa la ko daal ba mu ko defee diggante bi xam moom Amina bàyyee ko ci banu Zuhrata ànd ak Abdullahi dikk Makka foofu la jëlee ci moom nuuru nabi sallallahu alayhi wa sallam ci barab bu ñuy wax Cheikh bu Abi Talibin ci Makka moom lay wax ne qad hamalat hëmb na moom Amina al muxtaara ku ñu tànn ki te mooy yonente bi fi Cheikh bi ci Cheikh bu Abi Talib yawma sinaa ci bisu altine ci la nuuru nabi bàyyee ko ci Abdullah dëkk ci sayidatuna Amina ci barab buñ naan Cheikh bu Abi Talibin ci Makka gis nga bu baax a baax wa qaala wax na Sahlu bnu Abdillah ku naan Sahlu bnu Abdillah Atasturi ku ràññeeku la lool borom ràyyee bu sii boobu sul wadam kay borom ngëneel ku ràññeeku la moom de nee na laylal arubati ci guddig hajjuma xalal la wàcc addurru wurus wi fi rajabin ci weer rajab moom ne nuuru nabi sallallahu alayhi wa sallam bis muy bàyyee ko ci Abdullah da dikk ci Amina guddig hajjuma la woon te ci weeru rajab la mu ne Sahlum na Abdullah ka sëri loolu la wax aroba mooy hajjuma tur yi nga hajjuma tur yooyu doon cosaan awwal ahwan jubaar dubaar moonis aruba siyaar bisi loolu la woon awwal mooy dimanche ahwan ak kabir la mooy altina jubaar mooy talaata dubaar mooy àllarba moonis mooy alxamis aruba mooy ajjuma siyaar mooy asad dégg nga awwalu ahwanu jubaarun wa dubaar
fa munisun arubatun summa siyaar awalu ahwanu jubarun wa dubaar fa munisun arubatun summa siyaar جنوده وهو عديد من السلم وقال ويلكم يا أمتي عملت في هذه درة من أحسن التهم وأن بننا رمنا أنكنا ولا يغنى allah enu kuy rabbuki te mooy Iblis alxabbu kuraaji bon mooy keroog bi leer yonent yi bàyyi ko ci Abdillah dikk ci sayyidatuna Amina mooy laylatul hamli bin nabi sallallahu alayhi wa sallam Iblisu laye xañaane gum xañaane doomu aadama xewal gu toll nii tax na ko yóoxu ca kaw yax duruhoo moom dana teewee ko junoo duroo lelam bu ay gaye moom ko daax wette moom yaa diirun aji jàq la wala aji lox la mina sababi yu méttilu mu méttiloo xewal gii wala wàcc ci suusi te nekkal banu Adama te yéenewul leen dara wa qaala wax na moom Iblisu laayeen ne waylakum xoonaa seen xalaku yaa ummati yéen sama mbooloo dafa bokki seytaane wi ni leen xam ngeen lu leen naqadi umilat xembees na fi haadihi ci guddi gi durratun wuus min axsani siyami bu bokk ci gën caa rafeti wurus bisu tey bii am na kuñam maa bisu tey bii la leer ak yonent bi bàyyi ko ci Abdullah dem ci Amina muy ku gën ci ku jigéen mos a jur te lu mu baax a baax su ko defee sayyidatuna Amina bi mu ëmbee yonent bi li ko dalee ci weeru njëkk bi ba ca weeru juddu ga dañuy daam ay taxani ñuy bàyyee ko ci ambiyaullahi taala ak i mursaloon weer wu nekk rek ak yonent boo ko ca dikkal ak lam ko wax ci ndokkeel moom la sëriñ bi di wax ne wajaa dikk na aadamu aadam tabsiran ngir bégal laa ñaal Amina wa siisu ak siisa yonent bi weer yu njëkk am ci biiru ndeyam te mooy Rajab sayyidatuna suñ bay Adama dikkal na je sayyidatuna Amina dafa ndokkeel xamoon ko ne ko kii yaakaari bindeef yëpp moom la amee ca weeru ñaareel wa doomu Adama siisa moom itam dikk na ndokkeel ko Idris moom itam moo ci topp moom ci weeru koor te weeru ñaareel la fa dikk ndokkeel ko Nuuxun ak Huud weeru ñeenteel di Sawaal Nuux mu yonent bu fa dikk ndokkeel ko Huudun ak Huud weeru juróomeel di Zulqaada Huud moo fa dikk ndokkeel ko wasim nanga mandargaal alxalila suñu baay Ibrahim weeru juróom benn de Zulhijja la ko suñu baay Ibrahim dikkal moom sayyidatuna Amina ngay ndokkeel ko ci doomam ji mu ëmb summa sabiixu topp sabiix mooy Ismaayil moo ko ñëwal ci weeru juróom-ñaareelam te mooy Muharram
kalimullah ak kalimullah ki yàlla waxe muy Muusa moo ko ñëwal ci weeru juróom-ñetteelam te mooy safara kilmaturo ak kalimatullah muy Isa moo ko ñëwal ci weeru juróom-ñeenteel da weeru mujj gi moo tax na min awali shahri tukkee ca weeru njëkk wa fi tartiib bi ci toflante li la yonent yi doon dikkee li ko dalay ci weeru njëkk bi ba ci weeru juróom-ñeenteel bi ni nga gisee ni tur tegalooxee nii noonu la dikk gi tegalooxee la tayum bul galam mu ngi def salaatu ala nabi balay wéy mu ne ala nabi yàlla na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa alayhim te yàlla na nekk ci yonent yi ajmaina bi mu nde mboolo wala ajmaina mboole seen salaama rabbina salaatu sama borom ak salaamu daiman ci lu sax amma ñaari salaam yooyu matala nañ bi sax bihim ci seeni sahaaba daima dégg nga bisu ak seeni sahaaba dégg nga dafa amoon juróom-ñeenti nit wa juróom jigéen ñu bari ñoo xam ne xamim Abdullahi te mënuñoo am nekk ak moom tax na bi nuuru nabi taxoloo dikk ci Amina ñoom mujj nañ dee sax te sëyuñu lu man ñaar téeméeri jigéen ñoo xam ne bu xamkat yi ñoo leen waxoon ne yonent bi ñu wax ne dana ñëw ci axiru samaan ren lay judd te itam juddum dana ànd ak maanaam buñ ko xam bi xam bëgg dana ànd ak mandarga sàngam mandarga sàngam mandarga sàngam ñooñu bi nga xamee ne nuuru nabi bàyyee ko ne ci Abdullah dikk ci Amina ak yam ànd ak def na ci ñoom ci dàgg yu xam ne dañoo mujj dee sax te sëyuñu moom la Aji Maalik di wax ne wa maata deena déexun ñaari téeméer xaar téeméer daat jëm ñeent fukk yaa fukk mene niswaani ci jigéen min asafin ngir njàqare ñu doon jigéen ñoo xam ne araf na xamoon nañu daaka loolu te mooy juddu yonent bi mais ku xaani tukkee ci xamkat yi ci saanekat yi laa teyim bul gëlam yaa lahaa kéemaan ñaam ne guddi googu laylatan ci guddi harraa guddaa ji rafet xat nukki sat góog jatees na fiyaa ci moom alsana isu jaamu kay xërëm yi wal asnaamu ak xërëm yi min raxamin ci toroxaande keroog juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xërëm yu bëri yuñ taxawaloon dañoo daanu jët jaamu kay xërëm yu bëree bëri nañ ko tëralee woon dafa daanu jët mu doon xewal boo xam ne rab yi ak bahaim yi xamal nañ ko seen bopp mu laa ne waqatta laaqat dajeena wuruusul xaafiqiini njaaxal yi ci penku ak xarfu dañoo dajeewoon di ndokkeelante nga xam ne jubóora di benn rab ak morom ma bisu keroog kenn gisu waaw ndawe ñoom ñëpp nanguñ nangu ne li xewal la ñii si ndokkeelante jubóora di benn rab ak morom ma mu ne guddi keroog feeñu kama sawakinul bahri ni nga xamee ne way dëkk géej yi xat laa xat dajee nañu mu ne ni am ngir xewal gii naka noonu dañuy wax réewum jën commencé morom wan na loolu mooy li ñu xam naka jekk rek jën mu mag du bàyyee jën mu ndaw dara waaye bisu keroog notal googu di am ak jubóori googu di am ci diggante yi dëkkee ndox mi yooyu amul keroog ndax ñoom ñëpp ne ne am nañ xewal bu jar a sant yàlla tax na ñoom ñëpp dañ doon ndokkeelante jur yu bëree bëri seeni lal dafa juutoo ñoom keroog laylatul hamli bi nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sariru kulli malikin lala bépp buur faara mujj na mu muntakisan daaji jattu bila xilafin ci lu ute wa rabbil kaabati ginnaa ko ci borom kaaba gi alxarami gërë gu ñu hormaal nii la demee dañuy gaa jàng tuuti rek nii la nuuru nabi wàcce
bàyyi ko ci Abdullah wàcce fi ci Amina. Amina xamee ko diiru ñaari weer. Abdullahi génn àddina. Mawlaa ne qadaa bi abwaa. Abdullahi hiina madaa. shahraani lil hamli haadaa asharul kalimi. wa qiila fi taybatin. qad kaana madfanuhu. fi daari taabiatin faadar min alwahami. taabiatan bagata zurqaanu wala zurqaani loo bind. zurqaanu wal xalabi. bittaayi fawqa waayni gayri muhajimi. jàng loolu. daa yurwaa bi nuunin wa gaynin. baadu mu'jamatin. min gayri aswin wala xattin siwal qalami. qadaa faatuna. mooy deena. Abdullahi Abdullah. bi Abwaa ci fu ñu naan Abwaa. ak garab la fu nekk diggante Makka ak Madina. mu ne foofu la Abdullahi walidu nabi. génne àddina. xiina madaa waxtu wéwee. soxraane ñaari weer. lil hamli ci ëmb gi. te booba Amina. mu ngi ëmb yonent bi. ba toll ci ñaari weeram. dafa am ñu ne yonent bi kanam baayam la juddu. nekk na fi ñaari weer. baayam gën a génn àddina. ñu ne nekk na fi juróom-ñetti weer. baayam gën a génn àddina. waaye lu mën a xew li siiw nag moo di lii. moo tax hada lii asharul kalim moo gën a siiw ci kàddu yi. لكن وايد لدنيا ولما تم لها من حملها شهران توفي عبد الله. قومي وقضى بها عبد الله حين مضى شهران. وقيل توفي وهو في المهدي. ñenn ñi bi juddoo nekk li bu takku. loolu la bàyyam Abdullahi génne àddina. mu ne doolaa bii moo ko wax. waan ibnu Xaysama te wa ibnu Shahrayn. yonent bi nekk na koy bàyyam ñaari weer. waqiila ibnu sab'ata ashhur ñu ne nekk na koy bàyyam juróom-ñaari weer. ñenn ñi nekk na koy bàyyam ñaar fukki weer ak juróom-ñett. li am ñaari at la. daanaka tuuti. moom wax daanaka li nga wax ne jirim la. ne xam wax bi moom daanaka rek. waaye wa raajihul mashhuur al awwal. ñu ngi nii. ñu ngi ko wax a baax. waaw wax yi bëri na. waaye li mu di si. ñu ngi ko wax a baax. dégg nga. naa seet yu baax. وعن ابن إسحاق لم يلبث عبد الله بن عبد المطلب أن توفي وأم رسول الله صلى الله عليه وسلم حامل به كما عليه أكثر العلماء وصاه الدمياطي وسيأتي في بعض الروايات ما يدل على أن ذلك من علامات نبوته صلى الله عليه وسلم في الكتب القديمة. mooy téere yi jiitu woon l'islam ni ko ay Tawraat ak Linjiil buñ daan jàngale yonent bi mandargaam yi bokkoon na ci duñ fekk ñaari way juram wa inna mawta walidihi kaana ba'da an tamma laha min hamliha shahraani dinañ ko baax a baax loolu la ñu wax de shahraani dinañ ko baax a baax qiila qabla wilaadatihi bi shahrayni wa qiila kaana fil mahdi hiina tuwuffiya abuuhu ibnu shahrayni wa dakara Suhayli anna alayhi aktharul ulamaa falyata'ammal ma'a maa qablahu wa qiila kaana ibnu sab'ati ashhurin wa qiila ibnu tis'ati ashhurin qiila wa alayhi al-aksar xam nga benn lépp loolu la ñu wax
mu ne waaye walaqu lii dëgg mooy annahu qawlu kasirin al aksarin affaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi bàyyam di juddu bàyyam di génn àddina boobu jëm ñetti weer la am loolu su fekkee dafa bëri ñu ko waxee dañu war a wax ne bëri na ñu ko wax rek da waru ñoo xam ñu ko wax xam kii da wax ñu ko wax mu ëpp mu ne de wal xaqu mooy annahu qawlu kasirina lal aksarina waaw mën nañ ni ñu ko wax bëri nañ su fekkee ñu ko wax bëri nañ waaye nekkul ni ñu ko wax ëpp na dina ko baax waaw وقيل ابن 18 شهرا وقيل ابن 28 شهرا li nga ko wax ba ñu ne boo xam ne ñaari at yu tegal ñeenti weer ci bàyyam bi daa taal nañu wax loolu muy la woon ci gisam mu ne wama yaati fi raba min amal maradin li abaynahu li yummihi yuxaalifu li tamam samani raba wax ne yonente bi bàyyam di génn àddina am na ñaari weer ak jëm ñetti weer suñ lay nettali nàmpalam gi ne la ñu doon nàmpal dañ ko doon bañ a jël léegi lim di gënu amul bàyyi te gufral parce que ñaari at ak jëm ñetti weer ku waam ko doon am waaw mu ne ma ne su ko dégg wa kaza yuxaalifu al qawl alladi qablahu li annahu min samani rab lam yabqa min samani raba ila shahran waatu Abdullah lay wax ki day wax ne awwala baatoo mu ne waqiila waxeef na ne fi taybatin ci Madina qad kaana la amee maskanuhu faatun nee na ñu Madina la faatoo fi daari tabiatin ci kër ku ñu naan tabia fatar wattandekul min al waxami daf lawu jóge kii loolu la wax anamu wa kaanat wafaatuhu bil madinati Abdullah la faatoo xaraja ilayha liyamtaara tamran aw li siyaarati ahwaalihi biha benn dafa doon wuti tàndarma wala ay nijaay yu fa nekkoon ñoom la seeti xoor mooy nijaayu Baawal Abdul Muttalib mën naa win ñaari soxla yu la ñenn ñi ne xussa la demoon àndoon ak am njëgg ci njëggi Quraysin yi ba ñuy dëpp ba tollu Madina moom mu ne dafa feebar dal di fa tëdd daañu bàyyi ko fa dañ ko fa bàyyee nag bañ dikkee bàyyam laaj leen ko ñu ne ko dañ ko bàyyi Madina mu nga feebar bàyyam yónni Haaris ne naw ko seetali Haaris dama fekk na mu faatu ñu ngi ko rob ci kër ku ñu naan Tabia jëfale bu baax a jëfale bu baax a ñu ngi bàyyi ci kër ku ñu naan Tabia bi taaye almusannaati fawqu wal yaa wal baa almuwahhada wal hayni almuhmala Tabia la wax ba kii tam lu muy wax du gën a fi daari Tabia gis nga ko baax a ومن في دار التابعة تابعة بفوقية تابعة وموحدة بعين مهملة كما في سير الباحث مطمئن تابعة أضبط لك لما السرقاني شيخ السرقاني كما يقولون تيري جريه والحلبي أحلبي ما يقولون تيري من يوم تابعة لن وقت bittaahi fawq taabia xam ne taal wa aynin ak ayn xayri munaajimin dégg bu baax la kër ku ñu naa taabia muy tartam bi ak ayn mu ne boo demee ci siira Halabiya loolu nga ci fekk Halabi mooy borom téere bi boo demee saru Surqaani muy sara ci Mawaahibu Ladunniya mu nga ci fekk dégg bu baax a baax moo lay xam ne liggéey bi caaxaane woo ko sonn na ci dëgg-dëgg waaw moo lay xam ne ku ci sonn la mu ne boo demee ñaari téere yi loolu nga ciy fekk yurwaa dem na solo yi nag bi nuunin wa ghaynin mu'jamatin gëre gu ñu tomb baaxu mu ne am na riwaayaat yoo xam ne fii daari naabiga la ñuy wax muy nuun ak ghayyin
min xëyri aslin ci lu mu askan mu ne loolu nag gis ñi bindu ko ci téere la def waaye gisul ku ñu waxtaan ku ñu askane wax boobu comme ni mu mën a waxee tabi'a askane ko Surqaani ak askane ko Halabi min xëyri daqin ci loolu takk amul maas xaajale xaraf yi wala da min xëyri aslin ak du ko ci askane kenn wala daqin du jàggeen takk ci wàllu xelam yi xanaa daal gis ñi bindee ko noonu rek waaye kii nee gis mu bindee naan tabi'a bil musannaatil fawqiyya wal aynil muhjama mooy gisul ku bindee noonu naan bil muwahhadatil fawqiyya gisul loolu kon ñu jàng loolu